À l'occasion de la parution de son livre de l'ensemble des finalités et intérêts de la politique de la charia, le docteur Ndiogou Mbacké Samb a le plaisir de vous inviter à assister à la cérémonie de dédicace et de présentation de son livre. Sous le haut patronage de l'amir de la Jamaatu Ibadur Rahman, Dr Abdallah Lam. Cette cérémonie aura lieu à Sicap Mbao le 3 octobre 2021 à partir de 10 h dans l'auditorium de Darul Iman. Pour les demandes du livre, veuillez contacter le 77 512 12 09 512 12 09. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. docteur Ndiogou Mbacké Samb mooy am mbégte ak kontante di leen yëgal bis bi nga xamante ni ci lay wan askan wi livre am bu am solo boobu mu tuddee de l'ensemble des finalités et intérêts de la politique de la charia muy téere bi mu tuddee mboolee mu jeexantal ak doxalinu charia muy sàkku mboolee mu jullit ñépp teewee bis boobu muy bis bi nga xamante ni ci lay wan askan wi téere boobu mu jagleel mbooloo mu islaam bis boobu nag mi ngi ko tuddee njiitu jamaatu Ibadur Rahman di docteur Abdallah Lam di tombeek le 3 octobre 2021 à partir de 10 h foofee ca Sicap Mbao ci l'auditorium de Darul Iman. képp koo xamante ni itteewoo na téere boobu docteur Ndiogou Mbacké Samb jagleel lépp luy mbootu charia mën nga woote ci 77 512 12 09 512 12 09.